salaamaaleykum YouTube tey nag ñu indi leen waxtaan wu am njariñ waxtaan wu am solo ñu ñëwal leen ko ci wàllum firi gént ak listixaar gu wér lool ndaxte léeg-léeg nga gis ndeysaan koo xam ni loolu rek ay jafe-jafe mooy tukki taxaw na wala projet taxaw na te xamagul nan la ciy duggee léeg-léeg nga gis ndeysaan koo xam ne dala ci wax ne la projet bi de bëgg naa cee dugg waaye jamono jii ragal naa cee dugg ndax ka ma ko seq ak nangam ak nangam te bëgguma it mu départ projet bi wala mu départ mbir mi te ànduma ci ndaxte liñ ci mën a gañe ay millions kenn xamul nu mu doy léeg-léeg nga gis koo xam ni daanaka projet boobu bëggul mu daw am ñoo xam ni mbiru financement la am ñoo xam ni mbiru dind dara la muy kër wala oto wala yu ni mel mu bëgg ci listixaar wala ki nga xam ne dafa bëgg a dugg ci sëy wala dafa nekk ak wala jigéen ji nga xam ne dafa nekk ak ay góor te xamul kan moo ci gën ci moom wala it góor gi nga xam ne dafa nekk ak ay jigéen te xamul kan moo gën ci moom léeg-léeg ñaar yëpp day am day gis ku góor koo xam ni day bari ay jigéen ñi mu nekk ak ñaar wala ñett wala ñeent te xamul kan la ci war a jël soxna léeg-léeg nga gis jigéen ñi koo xam ni day jaayu bari na pas kuy jaay boppam waaye kuy jaay koo xam ni toll na si ñu koy bëgg ñi ko bëgg bëri nañ te mënu see jël décision ànd cee kenn wala nekk cee kenn te it xamagul kan moo ko ciy takk mu bëgg a xam fan la war a fiir wala sëy boo xam ne bu ci duggee day ragal ñu wor ko ci wala mu dem ba ca biir sëy ba na mu demee woon du ko demee mu bëgg loolu yëpp mu xam ko léegi nag dafa am xeetu gént yoo xam ne nit ki tey bu ko suñu borom di ko wan ci fan yooyu mu koy wan war na def attention xam ni am na lu nar a xew lu rëy te léeg-léeg ndeysaan nit ñi dañ ma koy laaj waaw firi gént moom man damay xëy suba ba ngoon jot di firi waxoon naa ko ma ne képp ku may firiloo gént nag ma yónnee 5000 francs ma firil la ci gént waaw 5000 francs nga yónni ma firil la ci gént wax la say sarax nga def ko mu mel ni bal ki nga xam ne nag dafa bëgg man ma seetal ko listixaar ko firil ko waaw kooku 20000 francs lay yónni dégg nga su ko defee ñu seetal ko listixaaral ko firil ko génn ndax lépp looy dugg na nga ko seetlu nit ki boo bañee li ngay def ñu la ci yedd wala nga ciy jëlee ay bu ma yeboon na nga ko seet ba noppi léegi nag tey dafa am noo xam ne dama leen koy jàngal pour ñi nga xam ne dañoo bëgg listixaar ak yi nga xam ne tey dinaa leen ko dénk ak gént yi nga xam ne boo ko géntee rek bàyyil xel ni li nga gént nangam ak nangam la wala bàyyil xel ni gént googu baax na ci yow wala jamono jooju baaxul ci yow ndax jamono daf cee am solo léeg-léeg nit bëgg laa wax gént goo xam ne ay at la ko géntoon fekk gént googu sarax ba weesu na loolu moo tax gént léegi ku ma koy firi danga may fay waaw ndax bu njëkk dama daan xëy damay firi ba firi gént yi day daa empêché ñi nga xam ne tey dañuy yëkkat ba leen firilee ba noppi ñu génnee sa ndeysaan yëkkati dara teg ko solo moo tax léegi ku ma wax gént ba noppi yónnee woo ma dara dinaa la déglu sa gént ne la boo xamee sax du ma ko dégg boo commencé naan gént rek gisuma ni yónnee nga 5000 francs yi ma arrêté waaw du ma ko déglu du ma ko àggal waaw boo xamee waaw kon nag yooyu dee leen si bàyyi xel dégg nga gént mag ñi nag am na téere yu bari yuñ ci bind waaw waaye nag firi gént yàlla moo koy def si nit rek moo tax loolu dañ ci sant yàlla bu baax yàlla moo koy def si nit waaw am na gént yoo xam ne nit ki bu ko géntee na xam ni jamono jooju mu ngi dugg ci jafe-jafe yu rëy yoo xam ne nit mënu ko misaal ak it ay liggéey yoo xam ne doomi aadama yi def nañ ko léegi nag li waral ngay firilu da nga bëgg a xam lu ci gën a leer naññ comme tey nga gént xaj di la dàqi jamono jooju yaa ngi dugg ci jafe-jafe rabit dana ko def léegi nag couleur xaj bi da cee am solo gént di ànd ak xaj du xaj du comme gént xaj taxoog yow daal su nekkee xaj bu weex la loolee nit ku lay déggal la koy sant ak koo xam ne di nga soppi ay jikkoom yu bon di def mooy nit koy yaraat ak wala koy tàggataat daal wala koo xam ne daf lay féete gone nga koy tàggat ay jikkoom waaye nag léeg-léeg nga gént xaj bu ñuul wala xaj woo xam ne couleur bi jàppoo ko ci gént gi mu taq la topp la lool na nga moytandiku sobe bu fekkee góor nga moytandiku lépp loo xam ne mooy sobe yéen a ma gën a xam du lépp la ñu mën a wax bu fekkee jigéen nga moytandikul góor ña ngay ferekante wala fi ñuy teg sa loxo fi góor ñi di teg loxo si sa yaram moytandiku ko te day doon it nit ko day doon loolu daf koy neex góor ñi di ko teg fenn loxo si ay cëram daf koy neex lool mu ne na nga moytandiku loolu ndax jamono jooju boo ci ak lor fekkee rek incha allahu taala bu la yàlla deful ndimbal dëgg mën nga cee jëlee leneen ak leneen loo xam ni jël waaw dalay àdduna jël ko dégg nga bu fekkee góor it na góorgóorlu bu baax te gën a sangu gën a defaru tey sellal bu fekkee nag moo tax ma am fi moo tax sangatu eau de javel bi nit ñi di ko wax waaw ndax moom boo ko sangatoo doo gént
loolu dañuy am solo on semaine waaw tey nag dinaa leen présenté akasa muy garabu ngóora moom képp koo xam ne yaa ngi koy naan sa ngóora dana xëy day gën a dëgër te da ngay gën a mën a sëy te it sa ngóora day gën a diis mooy saa bu jugee rek nga am li nga bëgg te soxna si danga kontaan da nga kontaan te amul benn effet secondaire bu la neexee nga mëq man damay jàpp jël mëq dégg nga nit day ñëw naan ma nangam ak nangam ma cof rek ma xaw naan ndox wan ko mboo ko naanoon fukki yoon ci journée bi du def ci yow dara waaw moo tax mu bëri ay avantage li ceeb mënul ci nit lor ko noonee la mel ne ceeb sax am na suukar mën na lor waaye kii moom amul benn effet secondaire amul benn conséquence mën ngaa mëq mën ngaa baxal mën ngaa jëfandikoo comme infusion waaye boo ci def rek incha allahu taala li nga bëgg da nga ko am ci wàllum xuwatul sàkkar muy ngóora akasa bi mag ñi buñ ko daan liggéey moo tax boo koy liggéey moo tax daf cee am solo waaw am na mocc goo xam ne balaa nga ko tàmbali loolee day ànd ak awra jësit te jësit dafa mën a sëy dégg nga moo tax yii da ci ànd awra jësit du nag dañ koy def si sunguf fi waaye ñun ñoo koy téewaal si ndox da am gàllaaj goo xam ne bu may mooñ akasa bi moom laay takk sama loxo waaw day ànd ak awra jësit ak bopp kakataar ak bopp bët butóor ak yeneen waaw bëgguma wax lépp dégg nga waaw su ko defee day ànd ak sax deru si ñen waaw waaye dafa am fu ñuy dagg ca der ba bu ko defee bu ñu waxee la ñuy wax ba commencé mooy ñi nga xam ne saa buñ sëyeeg seen soxna ba pare rek dañuy jëlee di am ay taab ay picc affaire yooyu muy bañ feebaru sàkkara dal ko na jël affaire akasa bi waaw boo jëlee akasa bi lépp luy tawatu sàkkara du la dal ku yàlla dimbali sax mu jëfandikoo ko ci dundam am naa yaakaar ni tawat bi ñuy wax tawat bu bon boobu tamit dal nit si jàngoro yi si bëgguma tudd trop waaw tawat jooju du la mës a dal si sëy wala ku ko amee yàlla dana la muccal ci moom ba du tëdd ak yow akasa bi ñu koy joxe 35000 kon ñu ñëw ci wàllu gént yi ba tey parce que am na solo nit ki nga xam ne nag dafa gént tey ki nga xam ne dafa bëgg tukki lool muy gént lu bari di tukki na jug si boppam bu baax tey téye làmmiñam ci wàllum tukki lu ko mooy rek dana yéex ba jaaxal ko gént yi dëkk boo xam ne danga faa yàgg bëgg a dem tukki nga dem àgg ci gént gi loolee li muy firndeel dafa bari mooy jugal nga def sarax soo ko defee rek incha allahu taala dëkk boobu danga ca àgg dégg loolu ajuwul sax ñaan waaw sarax ba moom ça dépend nit ka ñuy seetal ndax tur dafa am solo kuy seetlu nag ci gént danga may yónnee wàlla sa turu yaay ak fa nga juddoo waaw sa lieu de naissance dama koy soxla waaw dama koy soxla dégg nga waaw buñ mënee amit jamono ja nga judd it day baax waaye buñ ko amut it du ci dara naa am lieu de naissance bi rek su ko defee ma wax la ci loo xam ne du deñ waaw loolu daf ci am solo te luñ la ci wax rek wax la solution bi ni ngay def ba conséquence du ci am njëriñ kase gént ndox lu bari dina firndeel borom wërsëg waaye ça dépend ca ndox ma bu fekkee ndox ma dafa salte lool wala dafa am ay verte wala ndox ma da nga caa fekk luy dund lu mel ni jasit wala jaan yooyee daf lay xibaar ni sa àndandoo war nga koo génnee sarax lu ko mooy rek mu ëpp doole sa rawxaan te boobaa say mbir lay tëj dégg comme lu mel ni nga gént ndox mu bari mais mu am jasit ci biir bu fekkee nag ay jën la am xéewal la wërsëg la mbégte la njaboot la it dégg nga jàmm la it say diggante doomi aadama jën yi nag bu nekkee dañoo lewet waaye buñ la songee wala nga gént li ma ndaw si waxoon oot ku laa gént ma ne ko wallaay ka ngay tëdd ak di nga ko bàyyi de waaye sa xarit woowu mu ne ma noo xamee dafa am ku may tëdd ak ma ne ko sa xarit woowu faaw nga bàyyi lu ko mooy rek doo am jàmm waaw lépp looy yàqule moo koy yàq waaw te ndeysaan la ma ko waxoon moo am te ñu ngi nekk ba bitim réew waaw xarit ba génnee na xarit ba waaw bu ko deful dundam dara du jag waaw dara la du jag waaw dafa gént dafa am solo te dafa jar nga firil ko nit ki kon yooyu dee leen si bàyyi xel gént ñu lay dàq ji li ci bari li ci ëpp xéewal dana ko def de waaye li ci ëpp rab la gént ñu dàq ji la nag ba nga taxaw di xeex ak ña lay dàq ji loo xam ni xibaar la wala wërsëg woo xam ne da nga ko jot wala lu ñuy yónni waaye li ci ëpp nag jàppal ni rab la gént di jóge fu kawe di daanu ci suuf loolee rab moo koy def ci doomi aadama waaye tiitaange ci jamonoom dana ko def tiitaange mooy muy dugg ci dara ci projet wala lu ni mel moom it dana firndeel koo xam ne dañ koy téye ci téye boo xam ni du ak coobareem moo xam waaye nag du doon kaso waaw moo xam ramas wala ñu téye ko fenn ne ko toogal nga xaar diw te sañu ta dem loolee dana ko firndeel dégg nga génti tey ji di wax ak mala jur di wax ak moom kooku raw xaanam ma ngi koy laaj sarax te na jéem a gëstu mbiru maamam dégg nga ndax dana xam loo xam ne dana umpulu ñu bari
nit ki nga xam ne géntam mënula koo firil mu leer na kooku na jug si wàllum rab gént yu jaxasoo rab la